xanaa kon ñoom jàngaleetun daa am luñ soxla bu fekkente ne dañ ni boo muuroo doo nangoo toog ak góor ñi te doo wax ak góor ñi xanaa kon ñoom école bi daa am leneen lu ca am bu dee loolu la bay mu ñu defaral ma sama saag de danañ gis élève bu mag bu dee da ciy am Bas Njaay ku ko ci jiitu ne ko mas say bàyyi ji bi man damay ragal ne bu dee da cay am Aliou Ndiaye ndax du doon élève jàng ab élève lay doon du doon élève ginnaaw moom bu ne boo muuroo doo toog ak doo toog ak góor ñi léegi ñoom te dañoo bëgg ngay toog ak góor ñi bu dee toog ak góor ñi da ciy am yaakaar naa ma demee danaa fekk Aliou Ndiaye ma yor saak bu mag de Aliou Ndiaye ak Dame Gass jiitu ma fa ka yor saak jënd seen petit cahier dugal ci dégg nga ak seenu big sama xel dem na ci sama big ba ca fii su dóori ja ba ma foree big ba kama doon jàngal dégg nga maam fii su dóori ma ne ko fii mu ne fii ma ne su ma ne waxuma la su laa wax ma ne su mu ne doo ma ne mbéjoo ñëw makkal nga taxawaat mu ne ma fii ma ne fii mu ne su ma ne su mu ne doo ma ne doo mu ne ri rek mu mbéj ba dikkaan ma ne ko teel big bi acca dema laa wax da ngeen teel a gont si ma ne ko man kay big bi nga doon laaj big baa ngi big baa ngi de bala maa faatu man waaye it wax dëgg yàlla bu fekkente ne maanaam njàng mi ba muuru gi dañ cee soxla maanaam rek maanaam nga mën a toog a góor ñi daal moo tax ñi tere muuru gi kon xanaa mbir mi dara da cee ne école ba nar naa neex la ko dem fekk fa Bas Njaay ngom le nuroo naag benn marra benn xeeli benn xar benn marro benn sar benn jor benn mar sar ay benn seen benn yi bari nañ pay ba ngeen mi waroon a benn ay seetu benn may mun a ndëwër faay benn waa fitir ma ja benn ma ja benn Cheikh Yérim waxtaane wu doon yónnent bi Iblis la doon waxtaane tudd ne nag léegi laxas ca yónnent bi naa fiq dëgg mooy Cheikh Yérim xamut ci yónnent bi dara ba koy waxtaane ndax lam ca doon wax dëgg yàlla kenn xamulum nee na Aliin ibnu Abi Talib rek kii jarbaatu bi yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam la nee na Aliin mooy jarbaat bi ma ne ko xëy na kon gaa yi def ñi bind siira danoo juum